fi nga xamanteni fi la taxaw muy terrain de football Liberté 6 ñu tuddé ko Émile Samy ki nga xamanteni mom moy monsieur Iliman Lam moko may wa Liberté 6 bo len xolé gazon yu yanji gazon yi nga xamanteni ni mako waxé ke ni boko xolé xamni doko gis fenn fudul ci rew Touba bi rew yi nga xamanteni dañu jël football fonk ko lool mom lool la bëgg jël indi ko fi nga xamanteni mom moy Sénégal xamanteni ñom ñoy les joueurs génération 2002 amna match bu mag bu wara am tay ci digënté génération 2002 ak wa Liberté 6 mais les joueurs actuels moy di xamanteni ñom ñoy international tay ñom ñep tay dinañ tew ci li xamanteni mom moy inauguration tay ça va chauffer pour tardé ben yoon ben parti tay ci vidéo bi ta nga xamanteni tay lepp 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 fi lay xewé en live et en exclusivité. Allez, rapidement, on va démarrer. Mais Henri, la finale, il y a des futurs, il y a des futurs.